حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين لسلسال Touba ca kanam. nii mu doxee ak fi mu àgg sëñ Tuubaa rek la. niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa déedéet dëgg sëñ Tuubaa moom amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal wala bu lu ko ci ëpp doole doxee tuuti dana tiim société yëpp ndax sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. képp ku bëgg a yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange. bisimilah barkab Cheikh Ma Cheikh Salim mbokk yi moo mel ne comme noonu la ko dégg noonu léegi ci soxna Mbène mi nga xam ne moom moo jiite soxna Touba ci kanam fii ci Touba Mauritanie tey jii nag ñu fekk bokk koo xam ne yaakaar naa kenn duut ko présenté ci Touba ci kanam muy suñu mbay ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ci kanam nañ koy doxalee ci liggéey bu sell bu mu sell ak barkeel bu mu barkeel ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lay taxaw ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ci kanam sëñ Mbay ñu ngi lay dalal fii ci Sarsara waaye di la nuyu daan njëkk de kontaan ak jàkkaarloo bi. jërëjëf mbokk mi ñu ngi lay ziar bu baax fàttali ma tur bi Serigne Moustapha ñu ngi lay ziar bu baax ginnaaw mooy sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam santat Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér di ko ñaanal Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda Fall ak mboolem taalibe Cheikhul Khadim yëpp waaye rawatina nag sunu bokk yi féete fii ci Gànnaar di ziar bu baax Serigne Sidi Mbacke ibnu Cheikh Mamadou Mourtada di ko ñaanal tawfeexi Serigne beeg ndimbalam yan bi woyof lool ba naal yi mu am ci mottali yeneen maam ji mu yëgale ko te naan ko ak moom di ziar nag bu baax waa Touba ca kanam Sarsara jaaree ko ci jëwriñ ji muy Serigne Ibrahima Sarr mi nga xam ne moom mooy responsable du coordonnateur général bu Touba ca kanam Mauritanie waaye nag ñu ziar suñu kilifa yi nga xam ne ñoo ñu jiite ci liggéey Touba ca kanam bu ñu tuddee sëñ Abibou sëñ Tako sëñ Abdoulaye ak ki nga xam ne sëñ Mamor soxna Bintu sëñ Khadim Thian day yóbbaale bokk yooyu yëpp ba ci sëñ Moudar Seck mi nga xam ne ak Cheikh Ibrahima ñoo jiite aftu am nañu mbégte nag lool fekk leen ci barab bi ndax da ngeen du ñun ñuy yéen ngeen jàkkaarloog jumaa yi def seen dal jaayanteeg sëñ Touba ci lépp loo xam ne day tax ngeen mën a teew mën a teewal seenub liggéey man ko ànd ak mbokk yi loolu ñun sunu ndam la te sunu feet la ndax tey ku bokk Touba ci kanam rek sa xol sedd ndax sagal ngeen ñu sigil ngeen ci liggéey Serigne Touba yi fu ngeen fekk leen fa loolu ngeen séntu ci yéen ginnaaw loolu nag liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci Sarsara muy liggéey bu mucc ayib ñuy sàkku ci mboolem bokki jullit ñëpp ak bokki taalibe yi ñu gën ko bàyyi xel ndax kat Touba ci kanam mooy dëkk bu sell bee di Touba ñun ñëpp ñu war ci ànd ba mel ni Makka ak Madina ndax sëñ Touba lu tudd sëñ Touba ko digle waaw nit ñi dañuy différencier mbir yi maanaam nañuy ràññale sëñ Touba mu ne wajal ilaahi maskani Touba abad mis mais bi jaay xeer mën a bet loolu maanaam Touba ci kanam inna la sina ila safara xarxatu doo si atin par ko daal naw sara loolu la du gànnaar te ñaari ndigal sëñ Touba lañ ñun sëñ Touba moom su ci lañ war a xëy ci lañ war a gon ku nekk mu tane yaakaar Sëriñ Bamba jumaa ji ma jàkkaarloo war ngaa def sa yitte def sa xalaat def sa doole sa wërsëg ak say pexe ba balaa dem bu ñu del si fi mu noppi appartement yi ci war a mën a génn ndax am na fi nag wërsëg am na fi kii la ko sëñ Touba sàkkoon kii li sëñ Touba sàkkoon wërsëg bu jëm ci murid yi fii war a ko wax ak déwén si ko fii yaakaar naa loolu solo la doon kon maa ngi lancé appel moo leen ko seetaan rek jotaay bi ñu nekk yaakaar sëñ Touba nekk Mauritanie maa nga yaakaar sëñ Touba nekk feneen te si bërëm mën a ñëw ci liggéey bi barab bii di sëñ Touba di nekk 1903 ba 1907 daf ne daf doon jël si ab añam fii lañ ko fayee ku koy sëñ Touba gi mën liggéey fii la ndax nee na fële daa nekkoon ci biir noonu yi ci garab ga waaye fii dafa nekk ci biir nit ñu gaaw baax yi ñoom ñoo ko dar kon nag loolu li ñu war mooy sant Serigne Touba gën rek ñu fësal ko ci àdduna bi yëpp mën naa nekk Gabon am Gambie am Grand Bassam noonu la war a amee fii ci Mauritanie kon noo ngi soññiwaat mbokk taalibe yi ci liggéey bi waaye nag ci liggéey yi mooy Sarsara ñëpp lañ jàpp daanaka foo nekk yaakaar Serigne Touba buñ takkee say tànk takk say loxo pour la yóbbu Touba nag da nga ko war a ñëwal sa bopp bala ñu faa dugal suuf si am na luñ cay liggéey ndox ma am na luñ cay liggéey lamp yi am na luñ cay liggéey
garab yi am na luñ cay liggéey hôpital am na luñ cay liggéey daara yi am na luñ cay liggéey nga def sa ñaar téeméer ci loolu bala ngay dem day tax sëñ Bamba gën laa mel léegi moom kon noonu soñu mbokk taalibe yëpp ci liggéey Cheikhul Khadim bi ay jàmm rek ci liggéey sëriñ Bamba bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf sëñ Mbaye macha allah di am mbégte ak contentement baax ci jàkkaarloog yow comme mu mel ne noonu ma ko waxee Touba bala ñu la faa denc war nga koo mënal saw yaram nan ko mënal saw yaram mooy nga fexe ba mbooloo nga am murit nga jaayante ba mil yi nga xam ne moom la ñu joxe sek ado weeru dee wu ne nga jaayante ba fexe di ko joxe moo xam yéen ñi nga xam ne suñu borom daa dogal ñu nekkee fii ci gànnaar waa Touba ca kanam Mauritanie ñu ngi liggéey bu am solo saa su weer deewee dana am mbokk taalibe yi dana dugg ci biir taalibe yi sëñ Touba yi ngir fekk leen su ca barab yi nga xam ne fa la nekk ngir jël seen mil yooyu noonu nga la yow bu ñëwee la nga xam ne mooy sa mil jaayante ko ci sa jiba ngir def ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey sëñ Touba waaye sëñ Mbaye ba tey xam naa dana am question boo xam ne dana leen ko laajal yéen ngeen bokk ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey Touba ca kanam saa borom dogal ngeen bàyyi ko Sénégal ñoo fekk fii waa Touba ca kanam Mauritanie ñuy liggéey bu am solo ngeen ànd ko ñoom ngir ngeen fas yéene dem ci taalibe sëñ Touba yi yaatal ci ñoom liggéey sëñ Touba bi loolu mbégte moom lan lay def ci loolu lan ngeen koy dund. waaw loolu dañoo bàyyi suñu bopp fële ànd ak suñu bopp fekk si suñu bopp mbégte mi ñu am rek mooy wóor nañoo liggéey sëñ Touba bi tant que yéen a ngi fi Touba ci kanam du doy gannaaw li sëñ Touba bëgg day am ndax bu dee pas-pas fekk nañ ko ci yéen su dee pëse fekk nañ ko ci yéen bu dee doog fekk nañ ko ci yéen ndax depuis ñeent jàpp juróomi fan ci gannaaw maa ngi ci groupe Mauritanie sëñ Bassirou mi ci la lancé ne réunion d'urgence dafa am ngeen war a daje waxtaane bis bi nu ngeen ciy ñëwee laajal dajale addee yi waajal déguisement yi waajal liggéey bi ak li ci war a aju wut seen oto ak li ci war a aju ak seen i berne ñëw dikk teew loolu suñu bu ngeen ko defal ndax wér na ma ne borom Touba day teew suñu blaat ngeen ko defal wóor na ma ne borom Touba day teew alaaji sëñ tàpp ngeen ko defal ak mboolem waa Touba ci kanam kon sagam ngeen Touba ci kanam tey bu lii amoon dégguñu leen gisuñu leen seen drapeau bi tëpp leen ko bu ñu ñëwee daan naan kersa waaye bi ñëw am nañ fu dal am ngeen seen dalu bopp waajal seen jumtukaay bopp ànd ak seen équipe bi nga xam ne yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib kon waa Touba ca kanam Mauritanie gàcce ngalaam sëñ Ibrahima Sarr barki dem ba léegi ñu ngi jokkoo dafa amoon tuuti jafe-jafe ci wàllu oto fële ci Ndar waaye ba dem ci guddi ñu ngi déggante soxna Mbène Serigne Bassirou soxna Ndeye Saliou Anta Rasoul ñoom ñu seq liggéey bi yëpp waaye nag duñu mën a ñàkk ñaanal jàmbaari sëñ Touba ji waroon ak yéen liggéey bi muy sëñ Mor Talla Mbengue man dama koy mujj a gis addee sëñ Touba yi ngeen ne Touba ci kanam 3 millions yi tagal na vidéo bi mi ak man moo fa kaddu yoon solo ana ko sëñ Ibrahima Sarr noonu ñaan ci dara jëy borom Touba bu dee jëm moom mu ngi dund ne ko sëñ Touba delloo ci njabootam ci jàmm ak salaam bu dee jëm moom mu ngi dund noonu ñaan ci barkab Sar Sar sëñ Touba delloo si waat ko ci njabootam dañ fiy bàyyi ko ñëpp nag xaajale kenn du ko dem tuddee bu yàlla dogal ci moom leneen yàlla dogal taw fi sëriñ bi man ci barke borom Touba waaye waa Touba ci kanam mu tën daal ca kaw ca kanam liggéey bi nii rek la incha allah ziar bi ak barab yi tamit danañ fas yéene ànd ko ak yéen ci mboolem mi ngeen ko bëggee ba liggéey bi yëpp sotti ñu door a wàcc dellu déet incha allah la presse internationale ñëw nañu journaliste yi teew nañu suñuy wëlëre lañu waxtaan nañu ak ñoom danañ am plateau yu am solo yu ñu am ak Touba ci kanam enquête danañ def ay ITV yu am solo ak Touba ci kanam comme ni ngeen koy defee kon ñu ngi joxe rendez-vous ci kanam tuuti incha allah ak presse bi ci ak Touba ci kanam Mauritanie ak si nga xam ne moom lañ bëgg ñu communiquer ci nan la ñuy def murid yi gën a yokk seen yitte doole seen pësteef ba liggéey bi gën a jàppandi loolu danañ ci waxtaan danañ ko soññee gars yi mën ko def ci li nga xam ne moom mooy tasukaay xabaar yëpp ba Touba ci kanam Mauritanie liggéey bi mu def nga xam ne bokk nañ ñu mën ci Afrique ren ji 2025 mu firndeel loolu te am nañ ci rafet njot baax a baax ak seen équipe communication bi nga xam ne sëñ Bassirou Diop ak soxna Ndeye Saliou ñoom ñoo yore communication bi ñu ngi leen di ndokkal di leen jaajëf yow nag du ñu wax dara lu dul yow équipe communication Touba ci kanam ni mu yow yaa ngi fa da ngay ñëw incha allah rabi. incha allah rabi kon nag mi ngi noonu ñoo ko déggandoo kon ñu ngi jaajëfal ñëpp tey santaat seen ñi nga xam ne ñu ngi topp seen site bi D3S TV ak Fall Xevel TV di leen sant baax te di leen jaajëfal waaye dem mbégte ak contentement baax ci jàkkaarloog waa Touba ci kanam xam naa bu ko defee rek ñu daal di jàllaat ci yeneen mbokk taalibe ngir fekk ak ñoom ay jotaay incha allah rabi.